فتم لنا البشرى وعم نواله لأفضل أرض حل أفضل مرسل. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. gannaaw sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi nuyu mboolem kuy seetaan Fidiyaanu Siddiqin TV ci àdduna wërngal këpp. ñu ngi am mbégte ak kontante ci dajewaat fii ci hadra juma bi di am mbégte bu baax ci fekkee gi nga xam ne yàlla fekkee la nañu ko di ci sant yàlla bu baax a baax a baax. ñu ngi nuyu mboolem jamaa bi waaye di ci jiital sunu sëriñ Maulana Sang Barhamu Njaay di ko ñaanal yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér-gi-yaram di ko ñaanal yàlla xam-xam bi nga xam ne indi na ko ci àdduna pour tasaare ko jaam yàlla yi yàlla yaatal ko ba kenn ku nekk jot sa cër ci kanamam. ñu ngi sant yàlla hadra bi bu baax waaye di ci ndokkeel ki nga xam ne moo ko ubbi ci sikar yu neex jàng alquran bu neex waaye ubbi kaddu yu neex muy oustaz Alhaji Omar Ñaan ñu ngi lay ndokkeel di ndokkeel ñi nga xam ne ñoo teewee hadra bi pare ko waxtaan yëpp waaye ñu ngi dawal kaddu yi di ndokkeel yi tamit sun jaam yàlla yu baax yi nga xam ne ñooy sun caméraman yi commencé ko ci seen président Mouhamadou Lamine Diol ak ñi nga xam ne ñoo yore technique bi di leen ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram ak koom-koom bu baree bari ndaxte ñu ngi jottali li nga xam ne mooy tasaare waxu borom xam-xam jëmale ko ci xaalam bi lu mel ni waxu Cheikh Ibrahim Baye ba muy tagg yonent bi waxoon na gaay yi ne leen bu leen tagg xaar leen ma tagg ngeen baaruma su ma paree ngeen tasaare ko halliluuni bi matihi wansurihi waaye nasrul matil amini nasrul maqaali baaru leen ma ci bu may tagg yonent bi yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg tagg yonent bi bu leen tagg baaru leen ma man ma tagg su ma paree nag ngeen jël sama wax yi dem tasaare ko mu ne tasaare tagg yi may tagg yonent bi maanaam bëgg a tagg tasaare tagg yonent bi mooy tasaare sama wax yi man Baye moo tax koo mos a dégg ne tagg na yonent bi rek bu fekkonte ne bëgg na cee am tagg gu jot day fexe ba jot ci li Baye tagg mu tasaare ko moo tax Baye nee na lahu kullu waxtin min qaridi xasidatun ñi fi doon tagg yonent bi seen tagg yi li muy rëy seen xasida yi boo leen jëlee ni mu toll sama benn wëy moo koy effacé kooku nag ala kulli xaal moo wax loolu ñu ngi koy jagleel ñi nga xam ne ñooy tasaare wax yi pour fu jaami yàlla mën a nekk rek nga jot ci kon yéen yéenay waxtaankat yi ñu ngi ndokkeel mboolem ku branché wu ci hadra bi waaye di sante hadra juma bi ñuy def ki nga xam ne mooy suñ sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom mi nga xam ne moo ñu tënk ci njub gii nga xam ne yàlla digoon nañu ko ne ala bi zikrillahi tatma'innul ci tudd yàlla ci la xol di dalee Cheikh Tidiane indi ñu tariqu zikri mooy tariqa boo xam ne ci tudd yàlla lañ ko fondement moo tax Baye Niass ba mu koy dénkaane daf ne maa ngi leen di dénk tariqa Tidiane nasihatun minni ilal ikhwani fal tumsikoo tariqata Tidiane laaye biir bu tukkee ci man jëm ci mbokk yi mooy lan mooy na ngeen jàpp ci tariqa si Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Baye ne tariqa bi tariqa mahdil fadli wa ridwan waaye ussisa bi sunnati wal furqaan tariqa yoon la boo xam ne yoon bu am ay ngëneel yu sell la ba pare ànd ak ngërmande yàlla ñu ngi ko fondement ci alquran ak tudd yàlla nga déggee ci nag ci sunna ak alquran nga déggee ci ne tariqa tijaan bi li ko fi indi mooy defar nit ki te adduna bii léegi loolu rek mooy suñ problème gis nga adduna bii ñu nekk nii li yàlla waxoon ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ci tudd yàlla xol di dalee foofu fala adduna bi toll tey pour ñu inviter nit ñi foofu pour ñu mën a laabal xol yi sooy xool ci adduna ñëpp ñu ngi wax crise mondiale moo am ci adduna bi crise bi même bu dee zahir mondialisé wul ndax am na ñoo xam ne fii ngay jàmpatee xiif ñu ngi amee ay milliards di ko maye ni mu leen neexee kon crise bi yow yaa koy wax crise mondiale ci sa làmmañ mais mondialisé kon lan mooy crise dëgg mooy ñàkk gi nit ñi ñàkk yàlla nit ñi amuñ xiifu yaram amuñ xiifu ñam amuñ xiifu luñ sol rafle wuñu amuñ tumarankeeg fuñ tëdd nit ñi seen xol yi ñoo am problème léegi nag kon faaw mu am ku ñëw pour dabaatal xol yi mbindaafoo ni soulager leen pour ñu mën a xam ñu mën a am dund gu neex moo tax Baye waxoon na ca wax jëne faxis marhan
maa dumta tadri muhammadun fa daari suma mahmuunu fi dahrihi hofis dundal dund bu neex fii yaa ngi sax di xam kan mooy yonent bi kon ndekete ku bëgg am dund gu neex mooy ki nga xam ne fexe naa fexe ba xam kan mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne jaam bi fekk mu ngi sax di xam kan mooy yonent bi ci diiru jamonoom ci kaaraange lay nekk Cheikh Tidiane déclaré woon na ci tariqaam bi faydu waaye waxoon na ne bu ñëwee day fekk nit ñi ci xat-xat ak jafe-jafe daf ne taati faydatun alal asaabi hatta yadxulu naasu fi tariqatina afwaajan faydu mu ngi ñëw ci sama taalibe yi waaye buy dikk nag day fekk nit ñi maanaam ñu ngi ci jafe-jafe waaye bu boobaa la ngay gis nit ñi di dugg ci tariqa bi ay kuréeli kuréel mu ne wa taati azal faydu sax yaa nee na faydu bi bu dikkee day fekk wan naasu fi gaayati maa yakunuuna min ad-diiqi wa sidda nit ñi dañuy nekk ci tat ci dayob tat ak jafe-jafe Baye Niass nag moo ñu xamal buñ bëggee génn ci tat yi ak jafe-jafe ci kan la ñuy dem Baye def ne xarajtu bihi min kulli diiqin wa siddatin sax yaa daf ne wan naasu fi gaayati maa yakunu min ad-diiqi wa sidda faydu bi ñëw day fekk nit ñi nekk ci jafe-jafe ak tat ca dayoo ba nag mooy day jafe ba tar day xat lool Baye Niass nee ne man xarajtu bihi min kulli diiqin wa siddatin génnee naa ci moom jafe-jafe yi ñu doon wax léppam ak tartar yi foo dem ba lii ba jot lii mu ne daqaltu bihi hisdan asiman mu mën naa maa ngi dugg ci moom muy kan yonent Yàlla Muhammad mu nekk tata joo xam ne tata ju ñoŋee la kenn mënu koo bënn kon ndekete jafe-jafe yi nekk ci alam bi képp ku ci bëgg a génn ak tartar yi da ngay fexe nga dugg ci tata ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tata jooju nag ci la ñu Cheikh Tidiane indil muy tariqam bi nga xam ne julli ci yonent bi la tudd yàlla jéggalu yàlla nga xam ne ñëpp a ko waroon a def pour adduna bi stable nit ñi mën a nekkaat ci jàmm feeg loolu amul alal juñ mën a indi ci adduna pour dalalee ko xol yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne law kaana ibnu aadama waadiyaani min al maali labtigaa zalisan te walaa yem lawu jaw fu ibnu aadama ila turaab yonent bi waxoon na ne nit ki doomu aadama bi bu fekkoon yàlla daf ko defal ñaari xuuru wurus wala alal dana sàkku beneen ndax bëgg gi mu bëgg alal du doyal du tax mu doyal yonent bi teg ci ne biiru doomu aadama dara du ko fees lu dul suur ñu ne mooy boo dee bañ sul la déedéet loolu suuf ci sa kaw lay ne biiru doomu aadama la wax dara du ko fees lu dul suuf ba lañ waroon a lijjanti buñ xamoon suuf boobu danañ xam mais Sanga Njaay radiyallahu anhu moom mi nga xam ne mooy borom xam-xam bi Cheikh Tidiane doon wax xam nga Cheikh Tidiane dafa waxoon ne al alimu alal xaqiqa borom xam-xam ci xaqiqa mooy man yuskilil waadiha day lëntal li nga jàppoon ne leer na parce que dala ciy wax leneen ba nga xam ne leeragut wa yudu al muskila day leeral li nga jàppoon ne kenn mënu koo xam Sanga Njaay moom ba muy firi wax ji daf ne law kaana ibnu aadama waadiyaani min al maali mu ne doomu aadama bi bu fekkoon yàlla daf koo may dafa am ñaari xuru wurus wala ñaari xuru alal mooy nit ki bu amee sariatul islamiya bu leer waaye mu am tariqati tijaan bu leer su fekkee leer na ci moom rek labtiqaa saalisan dana sàkku ji faydu te bu amee faydu boobu tamit du tax mu doyal wala yem la u jaw fu ibnu aadama ila turaab dara mënul fees biiru doomu aadama bi lu dul suuf mu ne suuf soosu mooy maarifatu billahi mooy ardan lam tatauha mu indi ay alquran ne yàlla moo waxoon yonent bi mu génnee màkka ci lu métti lu tar mooy fi nga juddoo ñu xëy benn bis génnee la fa ci jaay la doole mu ne yonent bi mu génnee yàlla di ko dëxal na ko ñoom génnee nañ la mais yaa koy mujjee yaay moom màkka wa awrasakum ardahum danaa la donnaloo seen suufi ñoom mooy fi ñu dëkk nii bis dana ñëw yaa koy moom wa diyaaruhum seen kër yooyu bis dana ñëw yaa koy moom wa amwaaluhum seen alal yi bis dana ñëw yaa koy moom ñetti maqaama yi jeex na yàlla teg ci ne wa ardan lam tatauha ak suuf soo xam ne kenn mosu faa dëgg tànk suuf soosu du màkka moom gaa yaa nga fa woon kon su koy donnaloo suuf yi màkka ya mooy wilaaya Cheikh Tidiane bi ak kër ya mooy nubboo yonent Yàlla Muhammad ardahum wa diyaaruhum wa amwaaluhum ak alal ya mooy nubboo yonent Yàlla Muhammad wilaaya Cheikh Tidiane xilaafa Cheikh Ibrahim ñetti ñii lay donnaloo yonent bi léegi nag gannaaw ñetti yi nag mu ne ko wa ardan lam tatauhu ak suuf soo xam ne kenn mosu gu faa dëgg tànkam bi Baye ñëwee daf ne yonent bi dem na fa ndaxte ñetti suuf yi bu amee muy nubboo wilaaya xilaafa dana am beneen suuf bu am suuf booy mooy maarifatu billaahi adduna bii ñiy woote ci diine ak ñi wootewul ci diine yëpp dara mënul leen da doy tey ba seen xol yi sulaase bañ dal bañ am stable lu dul ñu yegg ci hadra boobu mooy ardan lam tatauha Baye ñëw ne sarabika laylan suma adnaaka raqiyan
mu ne yonent bi yaa rañaan ci guddi gi nga gën a jege ci yéeg waaye foo jëm mu ne ila hadrati yaa ngi jëm ci hadra boobu nga xam ne lam tul fa mawati ahmas doo fa fekk ku dëgg tànkam kenn musu faa dëgg tànkam bàyyi ne yonent bi dem na fa waani un nafsi suma yawmi wa saxarahu kaza baladun xat masuhu xayru ahmasi kon yonent bi moo fa dëgg tànkam kon suuf soosu ñu doon dénkaane ne biiru doomu aadama dara du ko fees lu du suuf soosu am na ku fa taxaw tey ku fa yegg li la manqué yëpp dana leer moo tax bàyyi lépp na ko ne ina ixtasabna bil ilahi mu ne ñun de ñun Cheikh Ibrahim jàpp nañ ci yàlla ji wa diinihil islaami ak diinaam ji nga xam ne mooy islam wal imaani wal ihsaan te mooy ñetti ndabi wurus yi ñun jàpp nañ ci yàlla ak diinaam ji nga xam ne mooy islam imaan ihsaan ñetti yii de bañ ci jàppee Baye Niass nee na wa nuhibu ahlallahi safwata xalqihi ñu ngi bëgg ñooñ yàlla ñi nga xam ne ñooy tànneefu mbindaa foonam yi yàlla am na foo xam ne mbindeef yim tànn fa la leen yóbbu mooy ci jëmmi tànneef ji muy Seydina Muhammad tànneef bi mooy yonent Yàlla Muhammad ñi yàlla tànn moom lañ àndal problème bi am ci àdduna bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xeetu yahud gannaaw